siyaarawaat bége ñëpp xam nga man damay patriote boo xam ne képp koo xam ne patriote nga yàgg xeexal combat bi yàgg taxawal patriote sénégalais yi. doomi soxna Diakhar Faye ja xam naa du ndeyam sax waaye nag faaw noonu lay mën a demee. Bassirou Diomaye Diakhar Faye. benn waay bu la xoosee nii rek damay génn taxaw mooy sama mbokk murit mii barke Seexul Xadim ab murit nga pire man xam naa loolu miinante wuñ nag waaye démb da ngaa taxaw taxawu rafet Touba àddina bépp di ko rafetlu xanaa xamoo ñi noonu Sonko noonu Diomaye ñoo la noonu looy génn di leeral yow loo wax baax na looy bëgg a wax baax na moo yow bëggoo Diomaye bëggoo Sonko loolu lijjantee yaay Sonko ak bu juumee bu juumul lu ci sa yoon man da waa 2% ñi jaaxal nañ ma wu yéen waa 2% te ngeen a yaru Touba département Mbacké bi ni mu toll Diourbel département Mbacké ngeen sotti fa ay milliards am fa 2% te 2% yi sax li tax ngeen am ko mooy waaye bu leen ba tax a wax waay 2% man sax gëm naa ne amu leen 2% dañu leen a rafetale noonu rek dañu leen ko rafetale noonu rek massacré leen ngir bañ leen a sarax yéen ñi lekkoon xaalisu Amadou Ba di ay boxaaba du ba wax sëriñ di ay boxaaba yéen ñëpp taxaw duul ne Amadou Ba day gañe moom mii armée yaag jumaa jaag jàkka yaag route nationale baag station yaag fépp taxaw na fa di ñaanal Diomaye pour mu gañe pour Macky Sall jóge fi ba yàlla nangu sa ñaan président bi ñëw Touba nga taxaw wax sa wax ju rafet ñooy génn di leeral li nga wax leer na ci ñun ñoo la bëgg nga bëgg ñu barke Seexul Xadim bu leeral dara de bu leeral dara loo wax baax na looy bëgg a wax baax na 2% yi ñoo gis seen bopp xam nga ñëw gi Diomaye ñëw Touba naqar woowu lañ xam kuñ koy sippi moo tax ñu bëgg la koo sippi bu la géwal lu nekk ci géwal lu nekk ci géwal waaye bàyyi leen seen réewale gi ngeen nekkee bu la neexee nekkal géwal bu la nekk bu ab géwal ñoo ñuy di wax géwalee gën seen ndey gën seen baay ñoom ñuy wax bu la neexee nekkal géwal nekkal njaago nekkal soninke yi waaye yow nekkal sax lu la neex waaw ñun daal li la xamee mooy taalibeb sëñ Touba nga ku bëgg procès bi nga ku bëgg Sénégal yéene Sénégalais yi jàmm ba mu mettee ba léegi yaa ngi taxaw di wax ñoom nag ñu ub seen gat di séddoo ba séddoo ba jeex ñuy seet ku ni ngànk ak ku ni ba yaa tay bu la neexee waxal Bassirou Diomaye Faye doomi meer Diakhar Faye ja sa yoon nekku ci yaa tay buñ la defee géwal nekkal géwal buñ la defee soose nekkal soose buñ la defee njaago nekkal njaago fexeel ba yow li nga xalaat bëgg koo def ko lu kenn divertir waaw ñoom waa 2% moom noonu lañ mel gis naa ay benn yu taxaw naan waaw la première fois muy doog a dem Touba yow sa baay daa demagoon màkk sa yaay daa demagoon màkk ab dëkk boo fa dëkku juddoo woo fa amoo fa mbokk wala boo ko fa amee xamantew leen dangaa war bi seen nga fay dem ak a dikk ñoo di wax kañ leen gëj Touba sëñ Mountakha seen loxo da koo masalaal ñun sant nañ yàlla ñun dañuy feetu sama murit bii moo ma tax a génn sama mbokk murit bii doo nga ma tax a génn man Njaay Touba kontaan naa ci gaa yi nuyoo waat siyaarawaat bége ñëpp